Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may hadiisul yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. bismillah barke borom Tuuba an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xayru yawmin talaat alayhi shams yawmul jumaa fihi xulqi adam wa fihi udxila aljanna wa fihi uxrija minha rawaahu muslim. Abu Hurayra yal na yàlla dolli ci moom ngërëm dolleenu ko fayal bu wér wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru yawmin talaat alayhi shams yonent bi nee na bis bi nga xam ne moo gën ci mboolem bis yi nga xam ne jant bi da ciy fenk yawmul jumaa mooy bisub aljuma. yonent bi nee na bis boobu moo gën ci mboolem bis yépp boo leen doon wax bis bi nga xam ne moo kawe moo gën ci mboolem bis yi bis boobee mooy bisub ajjuma. mooy nag fii nekk na ci moom ajjuma moomee maanaam ci bisub ajjuma moomee boobee xuliq aadama mu ne ci la ñu bind suñu maam aadama bisub ajjuma boobee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci la suñu borom bi subhanahu wa taala bind suñu maam aadama wa fihi udxilal jannata bisub ajjuma itam ci la suñu borom bi subhanahu wa taala jële woon suñu maam aadama dugaloon ko ca biir aljana joojee mu nekk dëkkuwaayam wa fihi itam ba tey uxrija minha bisub ajjuma ba tey ci la suñu borom bi subhanahu wa taala génne woon suñu maam aadama ca aljanna ba nga xamee ni laaloon na garab googu nga xam ne suñu borom joxu ko woon digalul mu jëfandiku ca dara ba mu defee tooñ googu nag ba ko suñu borom di génne ca foofee bisub ajjuma la woon. loolu day wane rek kon màggaayu ajjuma dayo bi mu am ak ni mu selle bis la boo xam ne bu màgg la bu sell la. kon kenn ku nekk war na bu bis boobu jotee lim doon góorgóorlu ci di jaamu yàlla yi lim doon góorgóorlu ci ay ñaan lim doon góorgóorlu ci ay tawasulu lépp mu yokk ko ndax bis la boo xam ne bis bu tedd la bis bu màgg la tey bis bu bari ay mbir la. am na beneen xadis boo xam ne sax indi na ci leneen wax na ne bisub ajjuma ci la suñu xadis bu wér la mu wax ne bisub ajjuma ci la suñu borom bi subhanahu wa taala di tukkal àdduna. bisub ajjuma ci la àdduna di tukki ci la ko suñu borom di tukkal. wa fiihi kon taqumu saa ci la suñu borom bi subhanahu wa taala di tukkal jamono taqumu saa kon muy lu am solo loo xam ni day wanewaat rek xadis day wanewaat rek di ñu soññaat di ñu ñaaxaat ci ñu gën a fonk ajjuma ci ak sell ci ak laab ci ak cet ci ak tawasulu ci ay ñaan jéggulu suñu borom bi subhanahu wa taala ci bàkkaar yu bari yi nga xam ne ci lañ nuur saa su nekk di ko def. mbokk yi nag dama koy faral di wax lu bari buñ ne tey Orange am na promotion wala Tigo am na promotion 100% wala 200% kenn ku nekk day daal di góorgóorlu dem jënd crédit ngir lan ngir bëgg a am bonus boobu ba nga xam ne bu promotion bi jàllee itam du teew da nga am bonus bu bari. buñ ne tey jii de connexion bi wala internet bi boo dugalee 100 francs da nga am nangami moo yoo xam ne di nga ci mën a connecté wu dana daal di jaral nit ki ci saase mu daal di dugal balaa heure ba nga xamante ne mooy app ba di jàll ba bu dugalee du mën a am. kon dana góorgóorlu ci diggante ba dugal ngir lan ngir mën a jot ci bonus booba. kasaalika itam leneen ak leneen su la leeree ne tey jii lii de soo ko defee da nga ci am njariñ yoo xam ne dana yokk ëllëg ci saahir rek comme niñ ko mën a déggee da ngay gis ne nit ñi dañ ciy profité lool te moo ne de promotion yooyu li muy neex ci bakkan ci àdduna rek la yam waaye promotion gi nii yoo xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala dañu koy defal ci biir bis yi dañu ko defal ci waxtu yi dañu ko defal ci at yi su ma ko waxee mooy at mu ne mu indil ñu ci weer wala ay bis yoo xam ne ci semaine bi yoo xam ne promotion la yoo xam ne nit ki mënoon naa jaamu yàlla ak dundam ba mu jeex te bu fekkonte woon ci loolu lañ koy àtte du am lu toll noona waaye su ñëwee day mel ni mbokk yi dañ koy sàggane lu demee ni ki chehru ramadan mubarak lu mel ni yenn
rajab yu mel ne weer yooyu nga xam ne day ay weer yoo xam ne lu mel ne nis Shaaban ak weer yoo xamante ne si yu am njariñ la waaye nit ñi bu ñëwee day mel dañuy fàtte ni weer la yoo xam ne ay weer lan yoo xam ne ay weeri promotion la yoo xam ne war nañ ci gën a góorgóorlu dolli liñ doon jaamu yàlla ñu yokk ko liñ doon jéggalu suñu borom bi subhanahu wa taala ñu yokk ko ndax bis yooyu ak weer yooyu saa yoo ci jéggaloo suñu borom ci la suñu borom di gën a gaaw a jéggale soo ko ñaane ci lay gën a gaaw a nangoo ñaane itam ci lay gën a gaaw a ci lay ëppe aw yiw jaamu yàlla gi nga ciy def tamit ci la ab yool di ëppe naka noonu la demee itam ci bis yi nga xam ne bisub ajjuma nga xam ne suñu yonente bi alayhi salaam dafa wax ne xayru yawmin talaat alayhi sams bis bi nga xamante ne si ni moo gën ci bis yi nga xam ne jant bi da ciy fenk yawmul jumaa mooy bisub ajjuma kon bis boobu nga xam ne moo gën ci bis yi jubluwaay gi mooy kon jaamu yàlla goo xam ne nit def na ko ci ñaan goo xam ne nit def na ko ci du yem ak bis ba ko jiitu du yem itam ak bis ba ca topp kon loolu su ñëwee nañuy bàyyi xel loolu di sell ñun ñi nga xamante ni ñoom suñu borom dogal ñu di ay góor yàlla ñi nga xam ne ñoo war a waaj dem ci jumaa yi ñu waajal ko te la sol yére yu set laal parfum boo xam ne bu neex la sangu ba set waajal ko ndax lan bis la boo xam ne bu am solo la bokk na ci itam kon ma waxaat ko mooy julli gi nga xam ne mooy julli jumaa di julli boo xam ni faratal bu am solo ci bisub ajjuma la ko suñu borom bi subhanahu wa taala def kon gënee li nga xam ne ajjuma lamboo na ko li yonente bi alayhi salaam wax ne xayru yawmin talaat alayhi samsu yawmul jumaa rek doyoon na ci sëkk mooy moo gën ci mboolem bis yi rek lu waaye mën a wax rek foofu ngay mën a daaneele kon yàlla nañu yàlla defal dégg yàlla nañu yàlla defal topp waaye nañu góorgóorlu ci yu mel noona rawatina bis yu mel nii tey wattandiku itam ni ci def leneen loo xam ne dafa safaanoog yiw wala safaanoog lu baax ndax fépp foo xamante nañuy wax ni fépp foo xamante nit ki war na faa mën a defaroo maanaam bu fa yàqoo du yomb a defar kon bis yu màgg yi nañuy mot di ci jëf-jëf yoo xam ne du jëf yu baax nañuy fexe di ci def loo xam ne lu baax la donte ne lu baax moom saa su nekk ci lañu war a sax waaye doomu aadama dafa matadi koo xam ne mënut a saxal lenn moo tax kon léeg-léeg njuumte du mën a ñàkk ci moom waaye bis yu mel nii ñëwee wala weer yu ma limoon na fexe di gën a bàyyiwaat xel ci jëmmam moom ak doxalinam ak ni muy doxee loolu dina tax mu gën a jariñu ci loolu sori lépp loo xam ne day lor di bari li tamit lu ñuy jàng alquran ci bis yu mel noonu lu mel ni ajjuma ak weeru koor ak yu nu ma ko lime woon ci weer yooyu nga xam ne am solo la ndax lu ci am njariñ la tey tiyaaba la joo xam ne ak yiw woo xam ne dayoo bi kenn mënu koo takk kon yonente bi alayhi salaam lépp lum ñu indil rek loolu mooy li nga xam ne moo gën ci ñun te buñ ko defee njariñ rek lañ ci gis duñ ci gis mukk wàññent kon yàlla ñu yàlla defal dégg yàlla ñu yàlla defal topp in uridu ila al islaha masatatu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf